yeah tey affaire de hip hop la man ñu ngi ci concert Big Makhou Jolof fii ci Art Vision comme ni ma leen ko waxee woon rek émission ba le passé Big Makhou moo koy pëndal man léegi nag damay ñëw ñu dem xool invité yi xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw pour concert bi neexal ko ba mu neex ñu xool lan la concert bi di joxe ay ca ma ànd ak sama caméraman Khalil ñu dem xool. Original Big Makhou Jolof. Makhou ñëw na Big Makhou ñëw na indi ay fen yu bees ay mu ne xool yi fees Sénégal ne fa xore ay mu ne neexale l'est l'ouest nord ak sud Sénégal jaay sama dëkk juddu bismillah tagula in my lamiñ nuyu la Sénégalais galais ba jàmm ngam yow à l'aise fonk la yëg la seet si la paix yéene la moom la yëg la gënal junne yi xam naa la bokk ak junne yi commune Big Makhou bi da Jolof waaxu wër Sénégal taxi daal sous-région international dëgg yoonu suuf rang tali gaal seen ma wër dina nettali mi nettali Makhou ñëw na Big Makhou ñëw na indi ay fen yu bees way moo ne xool yi bees Pour documentaire le maître de la parole Mamadou Diaga Laurence Gabo ñi xam nañ kan mooy Ndiaga Mbaye guddi ak fa ñu jëm xam nañ ko doonu fa tey yàgg bàyyi xel ci kàddu yi dëgg loolu yàgg waxal Papa Ndiaga Mbaye guddi ak fa ñu jëm xam nañ ko doonu fa tey yàgg bàyyi xel ci kàddu yi dëgg loolu yàgg waxal Papa Ndiaga Mbaye Big Makhou Jolof esprit Jaja tout le monde jóg leen taxaw ñu sargal jigéen tout le monde jigéen ñi jóg leen yéen njëkk leen a jóg ñu sargal leen aji nañ bés hey Cheikhou Niang jóg leen taxaw ñu sargal jigéen tout le monde monsieur Sarr sargal jigéen wareef la magal jigéen wareef la wormal jigéen wareef la suturaal jigéen wareef la tout le monde sargal jigéen wareef la magal jigéen wareef la wormal jigéen wareef la suturaal jigéen wareef la gën koo woon nekk suñu fierté lu ñuy woote tey ji dañu ko ne amul lenn lu ñu tere lu ñu métti suñu dëkk démb lañu ko xeex bu góor tax tuuba jigéen taxaw takk sër doo tuñu nangu bu ñu minimiser gën koo woon loxo ca kaw ñu ànd free dafa jot léegi ñu wane lu ñu mëne jigéen ñi ngeen war a fam jigéen seen réewu waay jigéen ñi ngeen war a fam jigéen seen ay ni jigéen nañu ànd xeex suñu droit ba kenn ñàkk sargal jigéen wareef magal jigéen wareef la warmal jigéen wareef la suturaal jigéen wareef la sargal jigéen wareef la magal jigéen wareef la warmal jigéen wareef la suturaal jigéen wareef la léegi matador la da ngeen di commencé ci M bi ba ci R bi fin bi ngeen def matador lettre boo leen wax ñu wax leen lan lay signifier pare ngeen ok 3 2 1 0 non xaar leen 0 ngeen door a dem M 3 2 1 0 mat maas ba mën morom ak ma pandoo non déggal ni laa rek ñu ni tee non A bi mooy ñëw après T après A après D après O après R amul musique de man ak yéen la pare ngeen bon 3 2 1 0 mat maas ma dëmbën morom ak ma pandoo ak si ak aji as raslahaat ko téegal tëgi tëbali tëral tëcc toodi affaire askan asalaamaaleykum déjati dëggate dëbb diri daggate opéré otal of ko or la rëbb la rëkk la rebel rendi la number one system enemy
ki fa la bokk ñeneen ñi si des fa ne di butundale di butundale ki fa la bokk ñeneen ñi si des fa ne bu campagne jotee militant yi jàmmandoo rayante na politicien ba jànnatoo sa doole dëgg sa carte la ba xam nga ko si yow lay des réew mi yàqu ma soppeeku dootuñu nangu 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 léegi ku ñu doon fayu dootuñu nangu ku ñu doon fayu dootuñu nangu dootuñu nangu ku ñu doon fayu dootuñu nangu dootuñu nangu ku ñu doon fayu dootuñu nangu dootuñu nangu fayu lii lu mu doon fi ñëpp sonn seen nguur gu bon a tax ba réew mi xiiboon du li ngeen dige woon du li ngeen fi waxoon lii lu mu doon ñun dañoo sonn seen nguur gu bon a tax ba réew mi xiiboon du li ngeen dige woon du li ngeen fi waxoon neex na trop moom macha allah ñu ngi si jàmm aussi tamit neex na ambiance bi bëri na macha allah. thème bi nga xamante ne moom la choisir muy stop immigration irrégulière lan nga ñu siy wax. xanaa ñu gën a góorgóorlu rek jeunes yi moom bu ñu góorgóorloo rek lépp dina baax incha allah. mais ni nga sañse baax na de. merci beaucoup. nan nga gisee concert Big Makhou Jolof. xanaa kontaan rek concert bi de jaar na yoon quoi nga xam ne Makhou dafa doon nit ku nga xam ne dafa correct amul benn problème ma loolu laay kii si moom quoi concert moom jaar na yoon trop. waa léegi thème bi nga xamante ne moom la choisir muy stop immigration irrégulière lan nga ñu siy wax. gis nga loolu damay lancer benn message jeunes yi rek ñi xam ne ni da ngay gëm sa bopp tekki yàlla moo ko yor fu nekk foo nekk mën nga fa tekki loolu moom xoolal liggéey rek moo la ko mën a may quoi te dañuy ñaan xam nga rek jeunes yi ñu delluwaat seen xel bu baax a baax ñi xam ne immigration irrégulière moom wax dëgg fa yàlla dafa doxul quoi dañu gëm seen bopp rek ñi xam ne yàlla mooy maye mooy joxe quoi. mais mbaa yaa ngi enjoy concert bi bu baax yaa ngi koy enjoy. bu baax a baax damaa am kontaan damaa sonn de sama best gars la nag damaa kontaan ba xaw ma lu may def ay saa yi nii gis ma toogee nii non damaa sonn mais xoolal muñ naa ñëw naa te xoolal xamoo dara ok merci. asalaamaaleykum yaa ngi ci Art Vision nan nga gisee concert Big Makhou Jolof. maaleykum salaam waa Art Vision ñu ngi leen sant bu baax waaw di rafetlu suñu teewaay fii ñëw teewal fii coalition Madické 2019 ci turu président Habib Sy ci turu parti PM parti de l'espoir et de la modernité suñu ñëwee teew fii c'est parce que Big Makhou suñu doom la waaye dañoo jàkkaarloog lu am solo ci réew mi mooy élection présidentielle élection yooyu jëm nag ñuy laaj réew mi war a taxawu ëllëg culture kon day laaj ñuy wàcc di ñëw ci scène yu mel nii ndax xam lan la culture laaj xam lan la hip hop laaj xam lan la mbalax laaj ak leneen lu jëm ci wàllum culture looloo waral suñu teewaay fii. yéen lan nga gisee thème bi nga xamante ne moom la choisir stop immigration irrégulière. waaw day loo nekk loo xamante ni day contribuer ci développement wu réew mi te day jox confirmation ñun opposition bi ndax bu ñuy wax réew mi doxul bay taxaw di laaj réew mi OIM ñëw taxaw di dimbali jeune si réew mi day tekki ne réew mi su doxoon nit ñi duñ jaar yoonu suuf yi di émigré wala ñuy jaar yoonu gaal gi day confirmer rek ne réew mi doxul di rafetlu nag acte bi nga xam ne waa OIM moom la ñu def te jàppale nañ ko jar a jàppale muy Big Makhou. C'est une édition magnifique, il y a beaucoup de rappeurs, ils sensibilisent contre l'immigration et que c'est une bonne chose pour une première édition. concert bi ñu ngi koy rafetlu bu baax waa neex na trop macha allah bëri na artiste non seulement basé wu ci côté festif bi kese mais aussi seen thème bi dafa am solo bu baax muy immigration clandestine bi ñu ngi koy rafetlu bu baax macha allah. yaa ngi koy enjoy bu baax. waaw ñu ngi koy enjoy bu baax. nan nga gisee concert Big Makhou Jolof. waaw ça va concert bi rafet na tey kontaan nañ bu baax ci concert bi ndax ñun ñëpp ay doomu Jolof lañ kon bu ñu gisee doomu Jolof di def lu rafetee nii ñëw ba ci le capital du Sénégal imposé lu mel nii donc dañ ciy fier en tant que Jolof
moo waral ñu assister fi ba heure bii nii vraiment di remercier tamit artistes yi fi presse yëpp ak ñu jógee ba Jolof ak kilomètres yu bëri yi donc kontaan nañ ci bu baax a baax. ah ok kon yow tamit Jolof nga jógee pour teewee concert. waaw man Jolof laa jógee Big Maxu sama xarit la. Get your respect, get a complex back to the world. The girls are talking on the drum, don't they mind? Get your respect, get a complex back to the world. Don jambar, nanga don jambar. Bul bay mu sedd, ñakante jëma tedd. Bul nangoo lekk medd. Doonal keneen ci àll, fu ko neex mu xàll. Talent bi ne ci yow, bés risque kattan xam-xam. Fexeel ba exploité ko jiw ko. Talaate ko time bi nag moo jot. Góor wonal sa bopp yoon tol ba ak sa gopp foog nga ji xaar ko. Dara koy sotti, dara jëme ci ndox bi. Champion, foog nga gëm li nga doon. Champion, foog nga gëm li ngay def. Sikki rek bañ a xeex. Love, respect, ni Mandela ci Africa, après mon succès. Après mon succès. Ni Mandela. Get your respect, never complex, back to the world. Yeah, yo. What up? Full power, respect. Yeah, Maurice. Comme dundu gi nii la demee nañ ko jàppee ni mu ñëwee bañ a toog ne yàcc ni yasaar loolu sampul kër ma niga comme dundu gi nii la demee nañ ko jàppee ni mu ñëwee bañ a toog ne yàcc ni yasaar loolu bàyyi ci xel ma niga du ma ne yàcc ne yasar gàcc ne lasar tur marto ba sar yàlla ma defar moo tax may nafar dama bëgg muy bar bu ñu kenn naar yàlla ñuy defal munoo ñoo defal ay jë ëffal sël mu jëmale kaw jaaxaan di saw féete na la kaw wudil fooy aw xool ci lu ñu war bi boo na gaaw jaar ci gaal mbaa ci bato wala ci kaw yëkkam tëru taxu la jàpp lii di naaw xewal yi la ñu bëgg mu taw dund gi yembul dund fi yombul ay jë songal waru laa jongal boo bëggee doon benn ponkal waaye fonkal fàggul maytul li la nar a gàllankoor nan ko sànni ba mu réer te bu ko may benn riir dégg nañ fi riiru ku ne muy mag ba ci ku ne fukki bukki guddi fukki bukki bëccëg fukki bukki buddi bukki maa ni nga kiiraay ani sum comme dundu gi nii la demee nañ ko jàppee ni mu ñëwee bañ a toog ne yàcc ne yasaar loolu sampul kër maa ni nga comme dundu gi nii la demee nañ ko jàppee ni mu ñëwee bañ a toog ne yàcc ne yasaar loolu bàyyi ci xel maa ni nga waxtaan bi ñu doxalaa xale bi wax ma ndaxte sonn naa ba man ginnaaw ma xam ne sànku naa li ma la bëggee man de yàgg naa bilaay walaay man de nangu naa xale bi wax ma ndaxte sonn naa ba man ginnaaw ma xam ne sànku naa li ma la bëggee man de yàgg naa bilaay walaay man de nangu naa xale bi wax ma ni nga ko bëggee rek laa koy defee li may rey ci yow a bari bi ngay doxee boo ma dooree du ma fayu nangu naa ni yaa ma mën bu ñu bëree yaay daan yaay sama saaja baat yow def ma ngaaka ni may mun ak may jóob dina ma neex may joob dina ko jox yow ngay joob yow wax ma ñaata bernde laak mi suy gënam ak ndabal bi tax yaay sama lu ne fu ne sama tam bi ndabal bi tax naka sa dugub daayaw ndax mi ngi dalax baby xale bi wax ma mbaayaw bëgg nga ngalax lady soobu ci tànk ci naan takk ci rip chéri lakk sa bitch xale bi laa nam wax ma ko s'il te plaît nga ba xala suñu booboo bi tiré ko chocolat eew la nam lekku si yoble wala sikkim bu ñu booboo bokotaan bu ñu dabalaa xale bi laa nam wax ma ko s'il te plaît nga ba xala suñu booboo bi tiré ko chocolat eew la nam lekku si yoble wala sikkim bu ñu booboo bokotaan bu ñu dabalaa xale bi laa nam wax ma ko s'il te plaît nga ba xala suñu booboo bi tiré ko chocolat eew la nam lekku si yoble wala sikkim bu ñu booboo bokotaan bu ñu dabalaa wax ma ko s'il te
Big Makhou bis bi ñu tuddee nii vraiment dañ ciy kontaan te di ko ñaanal daal mérite bi mu si am ñu koy ñaanal yàlla mu jëw sok ca kanam quoi te lépp lu mu ciy sàkku daal yàlla ko yàlla defal te liñ ko tax ñu koy def loolu lu am solo la muy maanaam yéen bu nekk dafa war a gëm ni réewam war na fi am li mu bëgg te yu mel nii comme moom lay xeex xanaa ñu ngi jàppale Sénégal yàlla ci yàlla def jàmm daal waaw ñu fekk ay at yu bëri daal incha allah. waaye yow tamit da ngaa ñàkk ki ñaan macha allah ak thème bi nga xamante ne moom la choisir nii gis nga ne am na importance trop daal. waaw loolu moom lu am importance la parce que lii président Macky Sall sax moo waroon a jël ay moyens yu bëri di ci def kon moom jeune bu engagé jël engagement bu toll nii di ko def kon loolu dañ koy encouragé ndax li état da ko cee waroon a soutenir ndax loolu rôle am la woon kon moom bu jógee xale bu ndaw nekk rappeur engagé di xeex lii kon loolu dañ ko cee war a soutenir. waaw mais penses-tu que moom mun na éveiller jeunes yi ba nga xamante ne à ce que ñoom dinañ mën a bàyyi immigration irrégulière. waaw xam na bu dee moom rek xëy na dina xaw a jafe te amul parce que yenn état moo la si mën a jàppale pour mun a dem parce que xale yi aussi pour ñu toog fii il faut ñu am lu ñu teg seen loxo ñu téye ko pour ñu mun a toog fii parce que réew bi tam mënoo fee toog am ay diplôme war a liggéeyoo dafi toog ay loxoy kase. kon boo toogee liggéeyoo dara xam nga boo gisee buntu boo xam ne war nga ci mën a dem am dara aussi il faut nga dem waaw loolu laa gisee daal. ñu fekk la si concert Big Makhou Jolof ak waa Esprit Ndiadiane lan moo nekkoon fii sa teewaay tey. waaw teewaay ci concert immigration clandestin bi di bëggee suñu copain bi nga xam ne moo ñu fi indi mooy Sémou Diouf ak Big Makhou seen liggéey rafet na yow mi kontaan nañ ci yow ni nga def baax na merci. merci beaucoup. salaamaaleykum. yéen a ngi nelaw de salaamaaleykum. waaw nii la parce que dama xaw a tawat mais Makhou dafa am lu bëri lu mu def te bu amee lu mel nii vraiment xewle ko dañu war a déplacé wu pour gën ko dooleel pour soutenir ko ba mu xam ni am na ay nit yu nekk ko gëm ay nit yu nekk ci ginnaaw loolu nag man yéen a ma ciy jàppale tey moom da ngay waaru. énergie bi dafa nekk fi noonu yëpp mais il faut ñu def benn affaire bu ndaw man ak yéen pare ngeen donc Matador la su ma defee MATA loo leen di def DOR wala ay ni laa fi nekk bokk MATA DOR mais dafa nooy quoi man mi feebar sax maa leen gën a dëgërle MATA yeah nii la Makhou kontaan naa de c'est dommage quoi ñëwuma ak DJ ak yooyu mais fii bëggoon naa ko pënd bi jóg quoi. suñu combat la ñun ñëpp waaw guerrier la parce que rescapé la noonu laa koy xoolee donc suñu wooyee tey je préfère wax ak nu ñu mën ci toll je pense que li ëpp solo mooy présence bi donc tàccu leen waa ji bu baax a baax a baax may leen ko doole you know. Gara dañoo bëgg a freestyle ñu Adja Mana wala boog. non instant yi nii non xoolal instant yi si combat ok waaw mais il faut moom ku mën a rap ku mën a def kii bi quoi ku mën a def refrain bi. kii mooy Adja Mana wala Lady Gaga. Yes. Dengaro ci Maam Jaara. Kii mooy Adja Mana. Kii mooy Adja Mana. Kii mooy Adja Mana. Dafa nice jekk mel ni disquette bëgg solu gaat bëgg nuroog minette bëgg greffage cheveux naturel petite pec bëgg guddi bu nekk mu dem discothèque bokk ci buzz bi nekk internet fës fës Dakar nekk Seneweb amul benn talaa waaye yo maa ngi leen bëggee jaarama bëggee bu wér bu leen fàtte jour élection jour boobu seen jour la du jour lu politicien yi jour peuple bi la waaw bless asnakum nga wax ma kum salaam asnakum eh yéen waa Maristes na ñëpp yeewu asnakum yeah Dave Ghetto forever
Mariste forever. Esprit Ndiadiane forever. Crazy Cool 01 forever. Hip Hop Galsen. Hip Hop Galsen. Hip Hop Galsen. Kebe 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 say. Kebe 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 kebe. Maxama, yaay door a def lu bon Maxama, noonu la yor li tey yaa ngi ci loxoy buur yaa ngi weet tey am na ñi la daan tey doomu ndey ndey koy jur waral nga gis ma fii tey ba daa mi seet ba dee ndax li nga nekkee yaay tëdd feebar ñu jante ndax kenn nawatu ñu ca tund ba ñu ne bay dala yeboon yaay dala sason nga yàgg réew ndax rek ne ci lu la neex ñaata bi lay jàppee journal la ñu ko yéegee kenn nawatu ñu ca tund ba ñu ne man fay jógee bay dala yeboon nga yàgg réew ndax rek ne ci lu la neex ñaata bi lay jàppee journal la ñu ko yéegee kenn nawatu ñu ca tund ba ñu ne man fay jógee bay dala yeboon nga yàgg réew ndax rek ne ci lu la neex ñaata bi lay jàppee journal la ñu ko yéegee kenn nawatu ñu ca tund ba ñu ne Esprit Ndiadiane Big Maxu Jolof Maxama soppil jikko soppil melokaan yow ñu dem gauche kay ñu dem droite yëngal ci say mbagg tey de Sénégal yow waay kay ñu dem gauche gauche yow ñu dem droite Sénégal ay na Big Maxu dina yi waay na bëgg nga koy fay ci àdduna yi man de bëgg naa sama dëkk waay wooy Sénégal wàññeeku na dematuma ndax dara maam daane la woon na sa yeew bu mi jaami maam ñun buñ ko feew fekke dootuma boole ci riiru clandestin est-ce que Babylone sax la ne sama destin man dama di ci bii la yoon bët lëndëm xel muru fit dem ay ngooni ngoon daje xeet bu ne day Afrique bu ne ku ne jóge fu ne góor jigéen mag bu ne li tee li dugg kaso ci yoonu li fi Italie dafa bari la immigration irrégulière xaruma te demuma guerre ñàkk xama ma dugaloon ci li wàññeeku naa yeesi suma askan yeesi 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 suma askan yeesi suma askan wàññeeku naa dematuma ndax jaaratu ko wàññeeku naa dematuma ndax jaaratu ko dootuma dégg yoonu suuf géej ba déggu si ku dul rappalaan waa Babylone dina gis bay teeru si wàññeeku naa dematuma ndax jaaratu ko wàññeeku naa dematuma ndax jaaratu ko. ok ñu nekk ak monsieur Ndiaye trésorier wu Esprit Ndiadiane nan nga gisee réussite concert bi ngeen organisé. waaw concert bi ni ma ko gisee moom wax dëgg yàlla macha allah réussite na moom parce que non seulement message lañ bëggoon véhiculer message bi jàll na nit ñi lañ bëggoon ñëw ñu teewee pour déglu ko jeunesse bi gis nañ macha allah ne am na et surtout lu ma ci gën a neex mooy les porteurs de voix Gëdman Xumaan ak Matador nga xam ne ay porteurs de voix lañ ñëw nañ teew si ba pare gillu ñu wax ñu xamal ñu loolu yaakaar naa ne contentement la ci Esprit Ndiadiane Ndiaye de am ak mbégte. bu yomb tu vois mais jaayante nañ ko yàlla suturaal nañu ñëpp ñëw nañu bon liñ si doon séntu itam am nañ ko franchement am nañ satisfaction et que Big Maxu lii mu def nii itam franchement ñu ko si bëggee tu vois di ko si remercier moom itam ndax lépp moom la waaw di ko wax que ne rek liggéey bi mu ngi doog a tàmbali nag mi ngi doog a tàmbali ñu ngi visé fu sori daal te incha allah bon gëm naa ne li nga xamante ne moom la ñu visé bu ko atteindre dinañ ko atteindre donc di leen remercier bu baax a baax a baax a baax quoi franchement waaw di leen bëggee bu baax. après concert bi lan ngeen ñuy waajal. waaw instant bi ñu ngi ci benn tournée nationale lañu nekk actuellement donc dafa am loo xamante ne commencé woon nañ ko sax y a un peu longtemps ci ginnaaw mais bon instant bi ñu ngi ci benn tournée nationale donc dañoo waroon am d'abord benn assise fii nii au niveau de Maris donc yàlla may nañu ko alhamdulilahi rabil alamin donc instant bi nii nag ñu ngi jéem a xool leneen tu vois di jéem a voilà quoi
ñu ngi jéem a xool leneen loo xamante ne fii ak si kanam daal di ngeen gis daal lu bëri Sénégal la ñuy tourner instant bii nii ñu ngi pare nañ fi ñu ngi waajal Dalifort donc bu ñu jógee Dalifort bon war nañ attaquer Jolof la ñuy waajal donc foofu xam naa côté avril bi la incha allah quoi. kon waa Jolof taxaw leen xaar Big Makhou Jolof. Mystic Man lañ nekkal ni naka nga gisee concert bi nga xamante ne moom ngeen organiser ak réussite bi tamit. waaw mi ngi cool maa ngi big up gars yëpp xam nga di shout out ñëpp xam nga waaw di la wax ne concert bi instant yi xam nga nice quoi am nañu réussite ci loolu laa mun a wax parce que woote ñu wuy si yombul te gis nañ ne instant yi nii artistes yi gars yi yëpp ñëw nañu xam nga def nañ show affaire bi nice na organisation bi aussi gars yi jàpp nañ ci nice na affaire bi rafet na quoi surtout ak waa Art Vision ak Pape Modou ak équipe am bi gis nañ ni ñu ci jàppee taxawaay bi rafet na gars yi génn nañ wuy si nañ ñu xam nga loolu moo ci ëppoon solo quoi nice na kontaan nañ bu baax quoi xam nga ñu ngi dëgg ñëpp di sawraat ñëpp waaw. pour yéen message bi jàll na est-ce que tamit dina mën a conscientiser jeunes yi à ce que ñu bañ a def li nga xamante ne mooy immigration irrégulière. waaw en fait xam nga message bi moom damay wax ne yàgg na jàll parce que c'est pas la première fois ñu def concert boo xam ne concert de sensibilisation la d'ailleurs am na ay tournées yoo xam ne nii jot na ko def ay tournées nationales nga xam ne ci loolu lañ nekk di dawal promo son bi nga xam ne moom mooy stop immigration irrégulière xam nga chaque instant ci loolu lañ nekk te ñun tim fi ñu nekkee côté Dalifort et cetera yàgg nañ fa tegal ay concert yu mel nii quoi peut-être c'est une première ici au Maristes xam nga ñu teg concert bi nii concert de sensibilisation xam nga mais jàpp nañ ne message bi jàll na quoi jàll na. xam nga liñ ci bëggoon a def yëpp xëy na temps bi moo ñu ko mayul parce que am na benn vidéo bu ñu waroon a projeté ku mel ni Pape Modou defoon na montage yi et tout mais xam nga amuñ occasion pour ñu jàllale loolu noonu quoi mais à travers son yi gars yi teg à travers message yi gars yi def aussi tamit xam nga yaakaar nañ ne affaire bi jàll na bu baax a baax quoi. d'accord sa mot de la fin lan la. waaw mot de la fin mooy maa ngi bigam ñëpp waaw man la esprit de Mystic Man xam nga di shawdaan ñëpp di big ak ñëpp di ñaanal gars yi xam nga jàmm ak salaam ku ci nekk xam nga fi nga jógee nga dellu fa ak jàmm di leen wax ne kontaan nañ di leen jaajëfal yéen ñëpp quoi rawatina waa Art Vision rendez-vous le 8 mars à Dalifort 100% Esprit Ndiadiane one love yëpp. yéen a ngi woon ci concert Big Makhou Jolof ak waa Esprit Ndiadiane bi yëpp maa ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah ànd ak sama caméraman di remercier waa Art Vision bi yëpp ciao.